bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. jërë ngeen jëf seen mbokk Serigne Modou Abdoulaye Touba Mbacké mouvement S3 day jóg jot na tey nag dañuy yëkkati kaddu araftu Macky Sall ngonk mu mag mi nga xam ne moo nekk ci bopp nguurug Sénégal di xeexe doole askan bi di jël doole jàmbur di ci dóor askanu Sénégal doole askanu Sénégal la jël di xëpp seen kaw aw ay waaye ñu koy araftu ndaxte dañu jóg màggalu Touba ab diir bu gàtt moo ci des gannaaw ba gis nañu ne deret jaa ngi turu fu ne ay waa ngi jëp ci Sénégal metti tiis naqar lépp luy jafe-jafe rek mi ngi ci réew mi tey la waalo gën a ay bañ ko jox réew mi ati 2012 nag dañ ko joxoon ngir jàmm am ci réew mi waaye boobaak léegi dafa saaf suuf teg ci Sénégal toxtaange gune dund na ko ci diggante bi tey loo wàllu gën a ay ñi ngi jëpp màggalu Touba gàmmu màggalu Daaru Muxti ak bési diine yi ci diggante bi naka la ñu koy dundee bu ay wile dakkul nañu xam ne bés yu am solo ci koomuk Sénégal ci jàmmi Sénégal ci lépp lu nga xamante ni day jëmee réew mi kanam ñim la ñu jëpp nag yooyu la bés yu am solo ndax Macky Sall day yàccaaral ci jafe-jafe bi nga xam ne moo am ci réew mi toxtaange jëmu yóbbee réew mi ba réew mi gën a dugg ci guuta bés yooyu nag bés yu mat a bàyyi xel la ndax Macky Sall du jéem a ut saafara ci li nga xam ne ci la ñu nekk rawatina élection yu ñu jëm ati 2024 li nga xam ne moo xew ci réew mi nag kenn du njàkk ku dul Macky Sall lu ñuy njàkk rek Macky Sall moo njàkk dañu bëgg nag ci nu mu gën a gaawee mu ut saafara ci ay wi nga xam ne indi na ko ci réewum Sénégal te kenn waralu ko ku dul jëmmam jooju moom Macky Sall moom rek la ñuy joxoñ moom la ñu dénk suñu réew jox ko suñu doole jox ko suñu alal gis nañu nag li nga xam ne moo xew gis nañu itam li ko waral gis nañu booba ak léegi liy jafe-jafe ci réew mi deret ji di tuuru ñuy lim ay bakkan yu takku rawatina suñu ndaw ñuy amul lu may yaakaar ci ñoom suñu ndaw ñi nga xam ne ñooy koom gi ëpp solo ci réew mi muy ndaw ñi ngi dee benn par benn alal yaa ngi yàqu lépp lu ñu liggéeyoon rek ati 2012 lu mu fekkoon mi ngi nërmeel loole lépp lu mu leboon ci àll lépp lu nga xamante ni jëloon nañ ko ci sunu alal jox ko lu mu ci jotoon liggéey ma nga yàqu loolu ndax lii la ñuy bàyyi Macky Sall ndax jotul nag moom Macky Sall mu setaat boppam te ñu bàyyi xel bu baax ay bés yi ñu dëgmal muy màggalu Touba Daarul Moxti gàmm muy bés yu am solo ndax nii la ñu koy dundee ci fitna ji déedéet jàpp naa du mën a demee noonu te nag mi ngi yàccaaral moom Macky Sall di seetaan fitna di jib ñuy fat askan wi di dal ci seen kaw di leen cong di nangu seen i alal ana kan moo koy def kan mooy responsable bi moom rek la ñu jàpp ne mooy responsable bi ndax moom la ñu dénk suñu réew te moo war a saafara li ñu metti seen mbokk suñu moo